yëkkati na ay kàddu ginnaaw démb bi ñu ko dégloo cybersécurité ab diir bu yàgg ba mu génnee nag kàddu yi mu yëkkati daal Alaaji Mouhamadou Diouf nañ ko déglu te dellusiwaat. di massawu sama yaay bi nga xamante ni moom nekkul woon Dakar même bi mu yëgee mbir mi dafa dagg paas man fajar laa ko gis. nga xam ne moom guddi gi la topp ñëw. loolu maa ngi ko ci massawu bu baax. di wax ne nag maître Ngagne Demba Touré maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. parce que avocat bi ma assisté moom moo ma ko jëlal ñoom Serigne Cheikh Thioro Mbacké taxawaaye gis naa ko rafet na ak député yi ma woo ak ministre DG yi ma woo ak ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne nag parfois nga nekk ci situation rek ngay xam kanay kan ak kan kii lan la man pour yow balaa nga ko xam foog nga nekk ci situation di wax ne nag nature convocation bi du lenn lu dul couple Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye ñoo ma porté plainte parce que nag man yàlla daf maa nattu ci benn affaire mooy le président Ousmane Sonko képp ku ko bëggul bëgguma la te képp ku ko xeex dinaa la xeex ba nga xam ne xeex naa la lii moo ma indil plainte bi te nag damay wax ñu dégg ko je veux le dire à qui va l'entendre les choses viennent. voilà mi ngi noonu kooku mooy Yaay Fatou Assane moom nag nee na couple bu ñuy wax Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye ñoom ñoo ko porté plainte couple boobu nag APR lañ nekkoon bi ñu nekkee APR di xeex ak ñoom ba ñu gagné pouvoir bi. neen daal ñu dem bëgg rejoindre Pastef jaare koy bëgg ko jaare ci Khoureysi depuis que loolu daal moo indi jafe-jafe bi moo tax ñu porte plainte ko démb mujj nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. waaw am na solo son bu couple bi am nañ ci àq am nga àq yi bu fekkee nit tooñ na la wala nga jàpp ni nit tooñ na la nga dem ci yoon waaw boo demee ci yoon nga kalaame yoon woo ko laaj leen waaye nag dari ni Yaay Faati li mu wax dafa nekk ci pénc mi yàlla dogal ñépp diglu ko xam ne kat lii du ak tooñ ndax loo xamante ni tuddoo turu jàmbur te foo fotob jàmbur dangaa wax say wax rek toogal nga digloo teyit lim leen mën a yàqal plainte boobu lim leen yàqal sax laa wax moom bari na trop ndax it ñan ci ñoom pour couple boobu waaw ndax mën naa ne duggoon nañ wala sori woon nañ te kenn yëgu ko woon waaw gouvernement bi kilifa yi kenn yëgu ko woon kon waruñoo woon a dugg ci lii ndax buñ ci duggee fi ne ñi ko wartoon a yëg ñëpp yëg nañ waaw ndax diggante bii nga xamante ni ñi jël nañ fi nguur gi naka lañ fi mën a xaritoog Modou boo amee photo bi après nga naka lañ fi mën a xaritoog ñii ba jegee woog ñoom noonu ba mu jaral leen sax ñu écarté nañ leen doon àndal kon xanaa ànd ga dafa yàggoon te yooyu yëpp après sañ koy xalaat nga dem maa ngi doon juñu saanaan affaire CV est-ce que dañoo indi seen CV rek déposé non yaakaar naa ni sax li ma dégg mooy jëlaguñ leen waaw dañoo ñëw rek bokk ci ab jàpp ci liggéey bi en attendant jëlaguñ leen waaye signé la guñ leen dara ci li ma dégg xaw ma nag wér naa am déet mais ak lu mu ci man di doon daal li mu leen yàqal moom moo ëpp ndax même tey ji bu fekkoon danañ leen jël dañ koy bàyyi bu fekkee jëlaguñ leen duñ leen jël nga affaire nag dañoo tàmmi plainte de loolu nag bu ko moo tax buñ ko def sax duñ ko tey te ñoom ci seen biir da ngay gis ñuy wax loo xamante ni yow mii seetaan xam nga ni lii yoon wërta xaar ñuy plainte ñoom waa APR waaw ñoom ñëpp ñuy wax da nga gis kenn wax yow mii seetaan da nga naan kii kenn warutoon a xaar ñu koy plainte dañ ko war a jàpp te pourtant kenn jàpp leen kenn waxu leen dara léegi nag kon ñoom bu ñu leen waxee dara même bu ñu tuddoon seen tur sax jërul plainte waxuntuma la ak nag ñu tudd seen tur kon il faut que ñu xoolaat bu baax a baax tey plainte yi bu fekkee nit plainteeti na nit ngir bëgg a plainte rek su àggee na ko yoon daan moom ma nga xamante ni amul dëgg boo amee dëgg nañ la wax am nga dëgg boo amul dëgg yow mi plainte ñu daan la ñoo ngi nii te kii nag Yaay Faatimaat ñi amul seen fay nag defal nañ ko lu rëy waaw lu ñu defal Yaay Fatima mooy plainte bi ñu ko plainte waaw defal nañ ko lu rëy lan mooy lu rëy li ndax Sénégal gépp jóg nañ soutenir ko Sénégal gépp jóg nañ taxaw ko am na ñoo xam ne sax Yaay Fatima yaakaaroon nañu lijjanti wuñ ko te ndekete ñooñe ñu ngi si ginnaaw maam Sénégal bëgguñu yenn yi buñ la tegee insistance rek Sénégal gépp dañuy jóg sa ngay sa am seen sympathie kon lim ko defal daal wax dëgg yàlla rëy na trop waaw moo tax Yaay Fatima na gën a sant yàlla gën a kontaan te gën a xam ne ubbil nañ ko porte yëpp fi mu ne nii nag moo si des portam yëpp ubbeeku ndax xam nañ ni jàng na xam nañ ni am na ay principe xam nañ ni liggéeykat la xam nañ ni Sénégal yi bëgg nañ ko te ndaw ñi ñu ngi si ginnaawam te loolu lépp nag kii a tax ñu xam ko mooy couple bi d'accord Njogu waaye bala maa dem ci doon nga baal ma Khoureysi mi ciy tudd est-ce que am na ci benn responsabilité ndax xam nga Yaay Fatima foo masaana gisu vidéo gis ko Khoureysi ak ñoom kii Abdou Khoudous ak ñoom ci li ñu wax ci xabaar nga junjoon ñu ko mooy dafa mel ni dañ leen écarté depuis passation de service ak moom waaw
waaw moom responsable bi mu ci am léegi mooy ak njabootam lañ bu fekkee ñi ngi am kii mu woo leen dajale leen ñoom waaw mu woo leen ñu toog mu xamal yaay Fatima mooy ñi transhumé ak njabootam. waaw mu woo yaay Fatima Abdou Khoudous ñoom Rasoul ñoom ñëpp mu dajale leen ni leen ñii yàllaa ñu booleeg ñoom kii sama xarit la depuis longtemps dañ daan ànd nangam. waaw mu expliqué leen bu dee loolu am. mu ne bu dee kii këram laa daan yendu fa laa daan añee moo ma daan toggal moo ma daan nangam bu fekkee loolu lépp amul mu ne ñii kat dama leen a gis. lii ñu ma dénk ñu am si xam-xam boo xamante ni rëy na ñun ñi ñëpp amuñu ko ci man leen ñëw leen ngeen doxal xam-xam boobu ndax ñoom bu ñu amee ndam de man dinaa am ndam te man sama ndam mooy seen ndam su boobaa gars yi dañuy d'accord. mais gars yi bu ñu jékkee-jékkee rek gis ñaar ñoo xamante ni nee nañ daan doxe ñu ñëw sës rëkk si yow boo indi woon aw këyit tey sax bu ko jox doo àgg si ñoom ngay yem day metti te yéen daan ànd. waaw moom moo leen waroon a informer leeral leen mbir mi ba mu leer ak li ma tax ma ànd ak ñii lan la kooku mënuñu ci dara ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ. far force dañuy ànd ak nit ñi far force dañuy jaxasoo ak nit ñi. d'accord kon moo leen waroon a woo dajale leen waxtaan ak ñoom. Alaaji. démb ba tey de Khoureychi mi gars yi ñu ngi koy bindal loolu Khoureychi il faut faire attention.